su ma sañoon vidéo bi àdduna si yëpp dañ ciy jot dana maye alal dana maye doom dana maye ajjana dana tax nga am ngërëmal yàlla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود su ma sañoon vidéo bi àdduna si yëpp dañ ciy jot ndax ay njariñ képp la yoo xamante ne nii jaam bi mën na koy jariñoo waaye li ci gën a neex mooy meññeenteel yi nga xamante ne nii moo ciy jóge day tax nga bëgg yàlla day tax sa digganteeg sa borom dara dootu ci dox wala kenn dootu ci dox yàgg yàlla direct lay doon day ubbi say bunti wërsëg da lay musal ci lépp luy lore ak koy lore te dana defar sa xol ba lu dul yàlla du ko saf yàlla rek ngay bëgg yàlla rek ngay yëg mooy secret bi nga xamante ne nii mooy secret istixfaar la dana maye alal dana maye doom dana maye ajjana dana tax nga am ngërëmal yàlla mooy da ngay def astaghfirullah 1947 waaye nii nga koy defee da ngay njëkk a def 7 juróom-ñaar nga jàng suratul ixlaas 66 def 40 jàng suratul ixlaas 66 def 900 jàng suratul ixlaas 66 boo paree nga def 1000 jàng suratul ixlaas 66 waaye da nga koy ubbee bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon tëjee ko salaatu ala nabi téeméeri yoon billahi lazi la ilaha illa huwa lii boo ko defee sunu borom dana la dimbali da nga am ngërëmal yàlla man li nga xamante ni maa ngi la koy ñaan daal mooy nga saxal ko rek nga xool sa diggante ak sa borom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tàmbali nga rek ca tàmbali gi léegi mu wóor la ni kon fi ne jàmm bi bu ko yoon rek chaque jour di jël ahousu billahi mina sheytaani rajim jëmmi ahousu billahi mina sheytaani rajim di ko liggéey 70 par jour maanaam sunu borom dana ko musal ci saytaane ak mboolem luy lore. ci ahousu billahi mina sheytaani ahousu billahi mina sheytaani rajim chaque jour mu def ko 70 sunu borom dana ko musal ci mboolem saytaane ak mboolem luy lore. boo ñëwee ci bismillahi rahmaani rahim. sëñ Maodo bismillahi rahmaani rahim baagi. boobu maanaam araf wu ne soo ko waxee ñu dindi la ci ñetti junni yi ñaawteef. bindal la ci ñetti junni yiw. est-ce que moom bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek. nga def bismillahi rahmaani rahim 19 fois mboolem malaayaka yi nga xamante ne nii ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët sunu borom dana la musal ci ñoom. bismillahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois boole koog laa hawla wala quwwata illa billahil azim maanaam guddi googu doo ci am deewug mbetteel. te sunu borom dana la sàmm ba keroog ngay yeew. ci basmala bi bismillaahi rahmaani rahim googu boo ko bindoon téeméer tey jii nga def ko ci sa oto boobu sunu borom dana ko musal ba du def accident. bismillaahi rahmaani rahim boo ko yéegeeg daaba yéeg ci oto toog ni bismillaahi rahmaani rahim toog wax alhamdulillahi rabbil alamin suñu borom dana la dimbali ba oto boobu lépp lu muy daw da nga ay tuyaaba lay doon ba keroog nga koy wàcc. bismillaahi rahmaani rahim. boo ko boolee xasbunallahu wa nihmal wakil maanaam bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent xasbunallahu wa nihmal wakil fukki araf la ak juróom-ñeent benn bu ci nekk nga bindalu ko 19000 maanaam da ngay bind bismillahi rahmaani rahim 19000 bind xasbunallahu wa nihmal wakil 19000 boobu mu nga def ko boole kook sam-sam sa njaboot nga di leen ko jox ñu ci sangu di ci naan sunu borom da leen di dimbali ba lépp loo xamante ni ndokk la ñu naan lii nu mu ko mën a dalee ak lii kañ la ko dal yooyu sunu borom dana la ci musal. dana la musal ci saytaane dana la musal ci jinne dana la musal ci bismillahi rahmaani rahim loolu alxuraan la d'accord léegi salawaatu ala nabi nag waaw julli ci yonent bi nag léegi xam nga sëñ bi dafa indi woon ñett indi woon xasbala indi basmala indi xawxala léegi mu xoolal ma laa xawla wala quwwata illa billahi aliyul azim mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina nga xamante ni kenn amul kattan kenn amul doole ku dul yàlla nga téye ko bëgg a takku ak yàlla bëgg a dëkk ak yàlla bëgg nekk ci jàmm bëgg nga xamante ni di nga dund goo xamante ni ba yomal xiyaam sunu borom da lay dimbali te doo am benn gàllankoori àddina deel saxal di def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bu fekkee ne àddina njett na la te ba say mbir dëgër goo xamante ni nii mënoo koo xam mënoo koo expliquer kenn del téye ci laa hawla wala quwwata illa billahi la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim waxoon naa ni nit ki bu fekkee ne yàlla def na mu am ay jafe-jafe comme ku nekk bitim réew say këyit dëgër
wala nga am jafe-jafe am fa xaalis wala nga am jafe-jafe yaa xam lu mu mën a doon ci loolu nga fay sàkku wala fii ci réew mi nga koy sàkku mu dëgër dee ko def 3 téeméer suba 3 téeméer ngoon wala téeméer suba wala téeméer ngoon wala nga di ko def 5 téeméer muy 500 suba 500 ngoon incha allahu rabbi boo ko saxalee suñu borom dana la dimbali ba ku dul yàlla lim lay dimbalee mënoo ci laa hawla wala quwwata illa billahil azim ci la sëriñ bi ne jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxulimul jannat dëkk naa ceeg yàlla ak alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana laa hawla wala quwwata illa billahil azim nit ki bu ko dëggalee ci boppam bu faatoo àjjana lay jëm. kon loolu sëñ Tuubaa joxoñ na ko ci da koo joxoñ rek da koo joxoñ waaye fi ne ñun taalibe ñu ci bari rek dañuy ñëw rek jàng jàll te fekk ni am na ci yooyu yoo xamante ne ni ay xéewal yu nekk ci biir ci laa hawla wala quwwata illa billahil azim. mais salawaat yi sallallahu alayhi wa sallam nuy julli ci yonent bi du benn du ñaar dafa bari ay façon maanaam li ci nekk moo peppi suuf yi daanaka ñoo tolloo ci bari waaye benn boo ci téye rek am barke benn boo ci téye am ndimbalal yàlla benn boo ci téye sunu borom dimbali la ba ku dul moom loola ndimbal mënu la koo defal benn boo ci téye dana guddal sa fan benn boo ci téye dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi benn boo ci téye sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw doo ko jëf taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg moom salaatu ala nabi salaatu ala nabi yi am na yoo mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu kéemaane la yoo xam ne nit ku nekk rek war nga def maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund googu moom medd ñoo yam maanaam su ma la déggee imaam mooy ku dund ba sa dund jeex waaw te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli woo sax mosoo koo def ci yonent bi waaw sa dund googu moom medd ñoo yam moom medd amul njariñ waaw medd dara bëgg ko moo sa dund googu moom medd ñoo yam waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa julli googu sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ci boppam moo koy def yàlla digle na julli te julliwul digle na koor te wóorul waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko dama koy def maag samay malayka léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo sunu borom di ko dimbali lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi kooku toogoon naa fii joxe ko waaye bi ma ko joxee lu tollook ay millions yi doomi aadama bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp million lañ ñëpp di ko jëfandikoo wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ni nii lu barkeel la te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina dimbali la àllaaxira léeg-léeg sax nit daan ne la man de salaatu bi maa ngi koy téye waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul yow salaatu ala nabi képp koo xamante ni nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi yàlla te suñu borom ubbilu la xoolaatal sa kon du ci maanaam du ci yonent bi du ci sell yonent bi ca ka koy def la te boo koy def tamit li ci ëpp solo def ko ngir jëmmi yàlla rek ndax waaw nañ jëmmi yàlla ji jiitu ci lépp looy def yàlla moom moo tax ma di ko def nga di ko def insha allahu rabbi boo ko dee def suñu borom dana la dimbali maanaam jëmmi yàlla ji mooy tax mu sell mooy tax mu sell maanaam bu dee lu baax def ko ngir lu baax booy def lu baax def ko ngir yàlla boo demee ba dem wóor la ni safaan nga mën a def yow moom nga bëgg a def ko ngir yàlla rek waaw maanaam lépp bàyyi la yëpp suñu borom xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fii ne même boo nekkoon ak ku jubadi wala koo xamante ni nii day def naka sudul noonu wala koo xamante ni nii nangu wut a jaamu yàlla yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek muy julli ci yonent waaw doonte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn wala heure bu xëyee mu def ci fukk day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag te boo demee ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg lépp nga di ko def da koy li mu bëgg ab jullit di ko def loolu da nga koy def